jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ñoo ngi fii ci Colobane ginnaaw bi nga xamee ni nii xale bii di Armé 2 nekk écrit Colobane mbooloo doon bëreek ki nga xam ne nii moom mooy Salmon Faye noonu la Armé ah. waaw Salmon daan ko jël bu rëy fii ci stade Iba Mar Diop boobaak léegi matagul waxtu sax ñu jël ci ko première réaction Armé ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di ziar di jaajëfal ñëpp di nuyu àdduna di nuyu waa Newraan bi ma dëkk di nuyu waa Colobane bi yëpp. ndam neex na de xanaa. waaw neex na trop. waaw instant moom ñu ngi yëg lu neex waaw. waaw aywa ñu dugg ci biir combat bi nag naka nga doon waajalee sa combat bref mu gaaw rek. waaw combat bi waaj nañ ko comme nit ñu doon waaje combat yi passé. ànd ci ak suñu ay mbokk xam nga suñu ay coach ñoom Sewru Fall Wuri Ndam Baj ñu doon teg lu métti ñoom Mor Kanka Thiawé Sarr Tonnerre wàllu entraînement yi lu métti lañ ñu doon teg ak suñu coach su Maxi xam nga di ñu teg lu méttee métti 3 fois lañ den entraîné par jour fajar gi dañuy dem géej 10 heures ñu ñëw dem saal ngoon gi ñu dem samp contact. ndax xam nga adversaire bi nga doon bëreel bi nga koy jël ndax xamoon nga ko. waaw xam naa ko ndax seetaan naa ay combat am champion la quoi ndax ay combat mi ma seetaan yëpp yàlla suñu borom may na ko ci ndam mosul daanu mais xëy na tey yàlla suñu borom. mosul daanu yow yaa ko daan tey. waaw man maa ko daan tey. tey mooy premier défaite am di ko sant yàlla nag du sama mën du dara yàlla moo ma jagleel tey victoire. di sant yàlla ci loolu bu baax di ko remercier nag di ko wax di courage lamb noonu la tey yow suba sa morom def na li mu war a def lépp mais xëy na yàlla suñu borom moo ne tey ñun ñooy gagné. di ko ñaanal mais gis nañu bi arbitre bi soufflé foofu maa ngi koy sama biir reportage maa ngi koy wax bi arbitre bi soufflé moom dafa ñëw pour wut a xeex yow dama gis ni yow da nga opté woon pour jàpp rek quoi ndax da nga xalaatoon ni boo ko jàppee lamb jeex wala lan moo taxoon nga bëgg a dem bëggoo woon xeex ak moom wala da nga wóoluwul sa bopp ci xeex bi. non man mën na ma xeex mais bésu tey bi laaju loolu may xeex ndax xam naa ne bu ma ko jàppee lamb ji jeex te tey dañ ma bëreloo dañ ma sas ndax dama xool li nekkoon sama ginnaaw bëri trop ma xam ne tey waruma def benn faute waruma sax bëri ñu ne ma def nga benn erreur moo tax ma ne naa def tekk tey mel ni ku ko ragal ba mu ñeme ma fekk ragalu ma ko bu ma ko jàppee ci kattanu yàlla dinaa ko daal. ndax xam naa ci làmb ji. waaw jël naa ko mënul ñàkk ndax làmb ji moom moo loolu en tout cas foog nga ubbil ko sa bopp ba mu mel ni ku la ñeme mais ku góos la doon dóor ay bokkal noonu ci suuf mën na la nàccal wala yu demee noonu mais mënu la kaaw ndax da lay loolu bu ko amee am ñaar ñett day am courage xelam yëpp day ne ci xeex bi léegi nga bàyyi xeex bi yow bëre ak moom ci suuf waaw. gis nañ jël bi nga ko daan nan nga ko daanee. waaw dañu bëre xeex ma fàq ko mu wàcc bi ma koy fàq boobu ci cuisard bi laa jàpp boobu jàpp ma ngem nde bu ma ko fàqoon bu doon dama jàpp dama koy delloo mais bi ma ko jàppee ci cuisard bi laa jàpp ma xëj ko ba mu ñëw mais boobu jàpp bi dëgërul ma bayaat ko mu jóg ubbi sama kanam mu dóor ci laa ko bal jàpp sama loxo ñaari ngem ba mu dëgër ma génne sama bopp yëkkati ko songle rempli ko. ñu gis bi nga daanee Bawol yeeg waa écurie Colobane ñëpp vraiment di jubilé lan la yow yaa leen ko ji wala ndam li dafa am fu mu la mën a yóbbu. loolu man la gën a yéem mais leen rek laa yaakaar ne loolu la mooy mag lim moom nga jox ko ndaw lim moom nga jox ko ndax yaakaar nañ ne defaluñu leen lu tax ñu ñuy topp ndax dafa am ñoo xam ne nii dañuy sonn ci ñun. Grand Bac barki Seydina Mohamed écurie Colobane mbooloo ay xale yu ndaw ñoo fa nekk amuñu tête de file Sewru Fall am ci ñun yéene kot su bàcc wuuri ñoom ndam dañu ñuy teglu méttee yàlla xam na ko kon jour bi tey nii rek la mënoon demee. ndam li xam nga fan la mën a yóbbu. waaw am na fu mu mën a yóbbu ndax ki ma daan xëy na mosul daanu yàlla suñu borom may na ndam ci kawam mais ñu ngi séentu lu sori ci kanam nag. waaw mais est-ce que bi nga déggee ni ki la daan musul daanu bi ngeen di bëree amul benn influence bu mu def ci yow nga bëree waale ko ni kii may bëreel champion la musul daanu kon man fan laa war a mën a jaar ba daan ko amul benn influence bu mu def ci yow bi ngeen di bëree. non loolu du def ci ñun dara ndax loolu dawul suñu yaram miin nañ ko ñun yàgg nañ daan ko musul daanu Jamagen boobu mooy 2e fois ma dugg fa bi ma fay génne caatu Jolof laa daan ñëpp a ko xam 4 combats 4 victoire laa ko fekk maa ko jëkk a daan arène nationale le 9 janvier. bi ma ñëw ma doon ñëw daanaat Salmon te pareegu ma ci ñoom Abu Ndiaase laa soxla wala caatu Fora. Abu Ndiaase. point. déet booy laajal keneen Abu Ndiaase. Abu Ndiaase mbay xadaa caatu Fora wallahi pareegu ma ci tarkindaay point amul leneen. waaw te boo duggee ci kër boog Serigne bi gën da ngay jàpp ci xale yi dóor Serigne bi gën nga mën a jëflante moom moo tax ma topp xale yi di nogtu buñ jooyee borom kër gi gën nga am noo def ak moom. loolu am na solo mais ginnaaw loolu ñu gis sa premier combat bi nga si jógee ñu gis ni yaa ngi développé ci wàllu macha allah muscle bi yaa ngi développé ci wàllu entraînement expérience bi mu ngi yokk loolu staff la wala yow bëgg goo bëgg làmb la am foo teg sa bët pour bëgg faa dem.
loolu premier bi bëgguma bëgg làmb la làmb am na lu ma xañ kon dafa war a am lu ma may walu maas bi suñuy coach dañ ñuy tegloo combat bu ne ak niñ koy entraîner yàlla xam na ko ñoom Picca dañ ñuy teg lu metti suñu coach su Maxi tamit daf ñuy entraîner loo lu méttee combat bu ne lim suñu yaram laaj loolu lañ koy teg. yàlla xam na looloo tax nga développé ci wàllu corps. waaw gis nga noonu la demee. waaw léegi ginnaaw loolu nag ñu dugg fa ñu dugg ak yow ci côté Bawol avant ngay ñëw fii Sénégal il paraît que sori woon nga lool côté Bawol. bëri nga fa ay combat yu bëri yaakaar naa ni ba am ci ndam. bi nga ñëwee fi Dakar. naka nga entamé lambu Dakar. waaw Bawol bëri nañ fa ay combat yaakaar naa bëri nañ fa 7 combat yàlla suñu borom suturaal nañu ba may nañu ci yëpp ndam benn maxi nii rek lañ ci am mais foofa dañ jàpp ne dañuy jàng rek fii la ñu war a ñëw taree te fii suñuy morom la ñuy taseel góor la comme yow entraînement nga war a def ànd ak say mbokk liggéey fulla ak fayda lamb Bawol ak bu Dakar ak bu bëre ci kaw ak lépp a ci am. mais du benn de. arbitre day soufflé Dakar dafa métti de booy tarkindaa yi te yow yaa ngi naan tarkindaa yi bàyyeegul la. non tarkindaa yi xam naa seen sarax baaj tarkindaa yi moom mënaguñ ma jaaxal lacrymogène laa teg buntu Diamaguène bu ñuy gën muy dal. ëpp naa def. tuy ji fu waay tollu di ci dégg lacrymogène laa la wax waxuma ay kaasu fonde waxuma la yii te solo yi nekk foofu yëpp fat naa ko. fan nga teg sa bët ci làmb fan nga bëgg a yegg ci làmb. fi champion yi yegg ci làmb tey bu ma leeroon ne du ma nekk roi des arènes suba du ma dem entraînement. kon yow da nga opté pour nekk roi des arènes. barke maam Cheikh Rafal. parce que xam nga lan mooy maye pour nekk roi des arènes. mooy jom liggéey fula ak fayda ànd ak say mbokk lépp luy maye nga nekk ci luy xañe nga teg ko ne Modou Lo bi muy tollu âge bi ñu tollu amul li ñu am ku waxoon ne tey Modou Lo dina nekk roi des arènes kenn du ko gëm. yàlla xam na ko dañu gëm ne tey dañuy nekk roi des arènes te ñu ngi ci yoon wi ànd ak suñuy mbokk suñuy coach suñuy ñëpp lu ñuy jàppale ñu ngi ànd ak ñoom ci yoon bi. lan ngay tàggatoo. waaw xanaa di santaat ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Newraan Touba Toul gépp Réfane mënuma lim ñëpp di sant Colobane bii ma nekk di sant sama yaay bu baax a baax di sant ñi ma jàppale ñi ma ñaanal ñëpp maa ngi leen di sant képp ku déggul sa tur rek xam ne ni mu demee la temps bi moo xat mais yàlla xam na ne am nañu yéene tuut ñëpp mais Ousmane Diouf Ousmane Orel Séri Dié maa ngi koy sant di ko gërëm kooku li muy def ci man barke maam Cheikh Fall kenn du ko def ci man tiituma Aziz Ndiaye tiituma ñaa tiituma kenn. mais sànq dafa am sama benn mbokk reporter bu ma yóbbante parce que ñoom man ak ñoom ñoo naroon a ànd mais ñoom xam naa dañu ko partage ñëpp dañ ne booy bi dafa yaru nii physiquement nii quoi mais bu duggee ci làmb day bandi goo xam dafa jaaxal nit ñi loolu lan la. li xale yi naan bandi géew quoi. waaw da yaru physiquement nii bu dul làmb da ngay calme mais boo duggee ci làmb da ngay nekk beneen nit quoi loolu lan la dafa am ay xabtal yooyu naan wala nu mu demee noonu. non du question loolu sax mais bandi géew moom gars yi yàgg nañ ma koy wax depuis ñuy bëree mbapat ba léegi nii dañ ma koy wax mais lamb sport bu noble la ndax bu ñu xoolee ci suñuy exemplaire ñoom Balla Gaye Modou Lo ay star lañ dañuy solu sañselu mool mais jouru lamb da ngay xam ne ci lamb lañ nekk man boo ma fekkee entraînement damay tax rib comme mbaam mais bu ma ñëwee damay sangu ba set nekk comme nit ñi jox ñëpp cër màgg xale ku ne cër bi nga moom ma jox la mais jouru lamb moom jouru lamb la waroo amul leneen da ngay tax jox bés bi cër lépp lu nekk ci làmb nga def ko ba paree nga nekkaat comme nit nii bu ma paree damay sangu solu mool ànd ak gars yi daaj suba ma dem entraînement. sa prochain combat ñan nga bëgg a bëri fan nga teg sa bët. fi ma teg sama bët Diamaguène. bàyyil waa Diamaguène waaye. mënaguma bay waa Diamaguène. ñooñu. koo fa bëgg a bëri. Mbay Xadaa. waaw mooy magu caatu Jolof bi ma ko daanee dafa waroon ñëw taxaw. ñu buux ma salmon. defaral naa salmon Mbay Xadaa na ñëw ñu bëre. caatu Fora Abu Ndiaase point. ñett ñii daal moom ñett ñii laa bëgg a bëreel. kon promoteurs yi ñu ngi lay dégg. waaw président mi tëggoon tey làmb ji moom it aussi mu ngi dégg xale bi nee na. ñoo ngi jàmm ñett ñi la bëgg a bëreel yaakaar naa ni loolu moom leer na. ñoom it ñu ngi lay dégg dinañ la tontu ndax dinaa dem jëli leen incha allah. kon ñu ngi lay bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw di santaat ñëpp rek. di nuyuwaat ñëpp ñu nu jàppale ñu ngi leen di sant. waa Newraan Touba Toul Réfane waa Casamance Joal fépp fu nit nekk jàpp na dama la ko bëggoon laaj mais yow il paraît que booy bu mystique nga parce que gis naa ay xeetu mystique yoo indi yoo xam ne nii Tapha Tine ak Balla Gaye sax duñ ko indi foo jëlee yooyu. non loolu moom Cheikh yi indi rek ak Papa Faye. gars yi Cheikh yi waa ak Aliou Dofu Armée ñoom ñooy indi waa rek jàmm gën dégg nga Cheikh yooyu il faut ngeen wax ci ñoom balaa booy bee duggaat foofu. non Cheikh yi mënuñ ci moom dara. loolu moom ñun sant nañ la.
dañuy wax rek ñuy def wàllu musique moom mooy loolu dañuy ànd ak gars yi rek ñuy def. jërëjëf di sant ñëpp nag suñu gars yi ma nekkal fii Abdou doomu Tafa Ndiane bi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax day sonn ci man barki Seydina Mohamed Tafa Mbër. di wax gars yi nañ ko jël nag pare na pour dugg ci arène bi. Tafa Mbër mooy nii waaw na ko gars yi jël mu wàcc. waaw écrit Cheikh Mbaba la nekk waaw di ñaa sant sama gars yi ci ginnaaw yëpp. Sëñ Sall Thiaw kii moom du bëgg sax ma koy tudd ndax xam na ni mu demee maa ngi koy sant bu baax a baax. di sant ñoom Thiawé Sarr Mor Kanka trompeur Aline Sey ñu ngi leen di sant Ousmane Lo ñoom Abbas ñu ngi sant gars yi yëpp di sant maire Dieye Aïda Diallo temps Maguette Faye sama yaay ñoom Fatou moo di ñaaña ba ci mama xale yi kër gi yëpp Baye Jili Tarkinda Baye Jili mbër bu Colobane bolom Colobane sañse kooku day son ci mbëri Colobane yi ñu ngi koy sant bu baax a baax Tonnerre sama grand kenn ci man dafa am combat le 19 mai moom ak Giro Seras combat bi nii damay woo bawol yi képp kuy doomu bawol dama la ñaan ngir jëmmi Seexuna Seex Saalihu ngeen ñëw waaw maa ngi woo bawol yi yëpp ngeen ñëw jàppale Tonnerre yàlla suñu borom may ko ndam wallaahi yéene laay waxe Tonnerre li muy def ci man mënuma ko fay di ñaan yàlla suñu borom le 19 yàlla may ko ndam maa ngi woo ñëpp nag ñu ñëw jàppale ko di sant waa Newraan ñëpp président ASC Mberaan Jibi Thiam maa ngi lay sant bu baax a baax Mbaye Sefa Sine Saliou Dieye Abdou Boukhou Fallou Sofa Sapeur xam nga waa mafia tembo bi xam nga TFC bu tembo ñu ngi leen di sant Mambay borom tiset yi aw ma sa fay xesa xam nga Aziz Nokia ñu ngi sant gars yi yëpp ñu ñuy jàppale ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. jërëjëf mu ngi noonu kooku moo doon armée bu Colobane tey jii béré woon ak xale bi nga xam ne mooy Salmon vraiment macha allah combat bu am solo muy xale la boo xam ne nii am nañ ci moom yaakaar mais ma bref benn affaire boo xam ne dama ko waxoon bërki dem bi ma invité Prési ci ñaari mbër yi doon bëri tey muy Brise de Mer ak ki nga xam ne ni moom mooy Bébé Diouldé am lu ma ko waxoon mais dafa mel ni sama wax ji dégg ko wala boo xëy na bi mu seetaanee émission ba bàyyiwu ci xel xale la boo xam ne nii am na taay bi macha allah bu sumi ko kenn du ni ana mbër mi te it xam naa ni ku ñemee entraînement la macha allah ndax bu sumi ko comme ni ma ko waxee kenn du ni ana mbër mi mais toujours bëreem dafay des finition à chaque fois bu entamé action toujours moom day entamé action mais moom ci action ba da cay réer ndax boo xoolee tey combat tey bi moom xeex bi moom moo dominé woon xeex bi mais nag ndaama ak njool bu ñuy bëree yow njool mi da nga war a xam ne ndaama bi chaque jour bu la rapproché rek lu mu am ci yow daf koy exploité ndax xale bi nga doon bëreel muy Brise de Mer du cuune ndaanaan la dafa mën a bëre ndax kuy contact ak ay ñoom rëg-rëg di contact ak ay Baye Mandione ak ñooñu di leen daan kon bu ñëwee ci yow bu lu mu am ci yow mën na la daan combat bi nag tey boo ko daanoon am na fu mu la mën a yóbbu ndax da ngaa toog ci ay défaite mais nag n'est pas démérité lamb moo mel noonu lamb moom da ngay daan wala ñu daan la bu mu ci mënti doon na nga def na nga ko teg ci ngor mais en tout cas war nga xoolaat bu baax yow ni ngay dérouler sa ay combat parce que sa combat contre Youssou Ndour da nga def action pëtëx tey yow yaa dominé woon ci xeex bi gis nga fi nga mujjee xale bi dalaa sàcc même pas une fraction de seconde mu tuur la kon vraiment sa staff yow ak ñi nga xam ne ñoo la encadré yëpp nañ la tëjaat defaraat la ci lu bari ba boo ñëwaatee nga gën a doon ndaanaan ndax champion nga ndaanaan nga loolu laa lay wax yow mi nga xam ne yaay Bébé Diouldé Brise de Mer nag gàcce ngaalaama béré nga ni nga war a béré ndax ndaama buy béré njool chaque jour dafay bàyyi distance ci diamètre la war a béré te béré nga ci diamètre bàyyi nga ko distance boobu moom exploité wu ko temps fort am jeex na sa temps fort ñëw na nga exploité ko ndaanaan noonu lay def ci làmb ñuy gërëm bu baax a baax Prési production mu doon koo xam ne nii muy koo xam ne nii vraiment l'infatigable laa koy woowee barki démb maa ko invité sama émission vraiment ñu développé ci lu bëri mais gis nañu ni vraiment moom mu ngi avancé làmb ndax Bawal la jëkke bi mu jugee Bawal ñëw fi 2016 Dakar tëgg fi ay éditions yu bëri te saa yu tëggee vraiment da ngay xam ni kii dafa xam làmb ndax nee na avant muy nekk promoteur amateur la kon mbër yi ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah di gërëm bu baax a baax sunu champion bi nag di ko wax jërëjëf félicitations yàlla na ndam yi gën a jëm kanam ñun ay reporter lañu faruñu fenn donte sax ci écurie Colobane la ñu bokk mais faruñu fenn mais nag mbër mënu gis nga teg ay jéegu di jéggi dem danañ la siiwal wax ci sunu kemtalaay kattan ba ñëpp xam la kon félicitations bonne continuation merci ok jaajëf